maa ngeeg photo bu nga xam ne bu ngeen ko gisoon da ngeen di waar booba Sénégal a ngi takk maa ngi toog Modibo Keïta ngi toog ci sama côté droite Lamine Gueye a ngi toog ci côté droite bu Modibo Keïta Mamadou Dia ngi toog ci sama côté gauche pour wax la situation bi ni mu garaawe woon Senghor amul sax fu mu toog parce que chaise am lañ ma jox parce que ñoom ñëpp il tenait absolument à ce que je règle ce problème là sinon réew mi dina takk ci seen loxo donc man yi ñuy wax gisuma ko ay gravité fii campagne fii nangam fii bu kii waxee déclaration ci suba kii weddi ko ci ngoon yooyu itam réew mi dafa mel ni dépassé na ko te les crises sont telles que bu fekkee foofu lañ ko bëgg a jaarale les gens ils vont se battre et ils vont être méchants te Sénégal lu ko fi jar nekk fi c'est un petit pays avec des gens paisibles des gens tellement gentils des gens cultivés des gens civilisés des gens qui veulent travailler des gens qui sont en contact avec toutes les réalités du monde est-ce que dañ leen di bàyyi pour des histoires d'élection pour des histoires de campagne ñuy reyante ci mbedd mi te duñu am solution fii ak 100 ans jar na ko jaru ko